accident bi dal auto bi dafa yenu ci kaw torop bagage yi mu yenu ci kaw ay sac gertel dañu dis torop way lay buum don daw da don inviter ki papa yi mu dadi kep ankay amna 3 blessés grave ak ginaaw bi rek moy metti parce que dafa daana suñu côté gay yegg suñu kaw ñu jenn ci biti ñan ñoo leen jenn ñoo jenn suñu bop bala gay di ñew ban appel nga am pour lancer chauffeur yi surtout ño xamanteni ñom ñoo yor autorité dañu wara inviter service charge bi ak daw vitesse lañu wara inviter ni ñuy dawé ci mbéd bi dal surtout chauffeur bu da muy wax ngay waxtaan ak client yi di gestu man buguma ko bu muy waxtaan rek may naan client yi bay leen chauffeur bi bu leen wax ak chauffeur bi digënté bobu rek auto bi dem na chauffeur dafa doon daw dool dawul dool bobu doole de waye da doon daw daw doon bu baax da doon daw mom muy daw muy wax da fa gessu ni rek bëgg invité ki paxé rek auto bi dem ñen fu ngeen doon jëm fu ngeen doon jëm dañ doon ñibi fi la ñoon bi ñoon légui dañ doon ñibi albadar auto bi garage la yébé waaw